bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman wa wahaba li xayra kulli usbuhin biyawmil arbuai barakatul baaxi lazi waalaani nafat li xayri kulla man xalaani ci bisu àllarba bi. yéen ñi nekk ci sijjin bi mbaa su juun yi laay waxat pluriellement ñi ci kaso yépp laay waxat. jàppaate gi du tey ndaxte yàgg na fi, tubaab yee ko fi daan def, kon nag yàgg na fi. jàpp nañ fi ay góor, jàpp yi baadoola, jàpp fi ay sëriñ ci lu àndut ak yàlla. képp kuy responsable te nekk ci réew mi sa kenn nga ca kaso ba te ñu bokk réew mi. ñii dañoo tooñ, ñii dañu leen a tuumaal, ñii ñu leen di baal, ñii duñu leen baal. ku mel ni man nag jàppoon ko kon jar na ko, ndax ku tedd kee tax moo tax ma ne jar na ko. waaye bu ñu seetloo itam daanaka jaru ko, ndax jàpp naa sama bopp ba noppi kon jaru ko. waaye ma bëgg rek ngeen xam ni adduna bii ñu nekk moo nekk kaso bu mag bi. yeneen kaso yu ndaw yi yu ndaw ndawaan la rek. waaye ku fa dugg itam waaw danga koy muñ rek, muñ gu rafet nag moo tax may wax te yàlla tax. moom mi nga xam ne lépp lu am rek moo tax. sama njaboot a nga ca biir ñu sës ci man, waaye ñeneen ña ca des itam ñoo yem ci man, ndax man kat doomu adama rek a ma ñor. ndax li leen Sëriñ Tuubaa moom dañu maa ñor. bu ko kenn jiiñ kenn ab kaso la, ñépp war a dugg kaso. am leen fulla du dara lu dul nangu dogalu yàlla, faida nag topp ndigalul yàlla. ma di je suis fier moom ca ña fa nekk, ndax nañu fa nekke te ma xam ko ci nekk waxi yàlla ak yonent ak Sëriñ Tuubaa. loolu ku ci nekk kon yaa nga Tuubaa. salaamu alaa man ittabaal hudaa.